bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa yàlla may ko kattan ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal lislaam mu wàgg ak jàmm ñu indi ay leeral ci kàddu yi nga xam ne dañu dégg marito ñaan yëkkati ko wax ne màggal gi nga xam ne mooy màggalu Touba ak Gamou Tiwaawoon nañu wax état du Sénégal mu waxtaan ak responsable religieux yi ñu nekk kàddu yoo xam ne li ñuy njëkk a def mooy di ko ñaawlu ndax doomu aadama bi soo ko munta wooyee li mu doon wala li ko yàlla defal nga tudd turam Seex Muhammadul Muntaxa Mbakke xalifatul général kulu murit waaye responsable chef religieux yi bu dee ci li ñu jàng ci lislaam ak diine kàddu yooyu rek moo njëkk a nekk kàddu yoo xam ne teggi ni wut ci koo xam ne da ngay woote ne kilifa nga te gis nga àdduna ji ñu nekk maa ngi koy jàng sànq di wax ne képp koo xam ne sa xel doo jàngat ci alxuraan histoire yonent yàlla Muusa ak Firawna boo ci jàngeewul dara daa nekk àdduna bi mën nga fee bañ a nekk wala mën ngaa bañ a dund ndax histoire la boo xam ne képp kuy yëngu ci àdduna ci état ci nguur saa yoo xëyee war nga ko teg ci sa kanam mu nekk leçon boo xam ne daa am lu mu lay jàngal te mooy li ci sa kanam xel nag li muy jëriñ mooy fàttaliku ak di fàttali ak di xalaat marito ñaan day su fekkee moom dafay yëkkati ay kàddoom yooyu li may njëkk a wax mooy ci moom jaaduwul ci moom wala moom mu di ko yëkkati ndax yow koo xam ne yaag yoonu murit demeewu leen nenn bu fekkee koo xam ne yow yaag yoonu murit séqu leen dara amaloo yoonu murit benn njariñ musoo leen a amal njariñ ñu toog di waajal li nga xam ne mooy ndigalu Sëriñ Touba boobule amoo lenn loo xam ne mën nga ñu koo jàppale woo ñu ko lu du yëkkati say kàddu di wane ne seen bis boobu da ngeen ko war a dakkal mu nekk bisu lislaam nekk bisu diine nekk bis yi nga xam ne ci la ñuy jaamoo yàlla ngir ëllëg yàlla man ñoo fay ñu dugg aljanna ngay wane ne loolu daal dañoo war a seet nuñ ko defee bu boobaa damay wax ne ñàkkee nga teggin képp koo xam ne dangaa nekk ab murit saadix waaye ñàkkee nga teggin képp koo xam ne ab jullit nga di dund ci kaw suuf si ñu nekk ndax ab jullit pas-pas la am pas-pasu doomu aadama kenn du ko laal kenn du ko foyee kenn du ko jël di foyee xelu doomu aadama yi looloo tax àdduna foo seen la ñuy wax ne li jiitu woon boo demee ci histoire fu àdduna masaan tas rek dafa fekkoon dañoo laal pas-pasu doomu aadama yi lu ne nag mën nga koo laal mu jig la jaamu am ci waaye soo laalee pas-pasu nit ñi rek su boobaa jeqar bi nga xool doomu aadama yi li may wax nag su fekkee jànguloo diine xamoo ci diine ju lu bari da ngay tañaxu rek lu la neex mën nga koo def xam nga sëñ Touba ci màggalam googu nga xam ne xarajtu yow ma sabti samina asar li xilmatil muxtaari fii shahri safar xoole li sëñ Touba wax foofu maa ngi génn ci bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru safar bis boobu ñu koy màggal mu waxaat feneen ne sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi man de li sabab ma génn Mbàkke Baari Jolof ànd ak tubaab bi war a dem ci géej gi ay at ñibbisiwaat la tax mooy yàlla moo namm ci man ne loolu dina am lu ma war a jox te loolu yàlla jox na ma ko bi ma demee ba ñëwaat mu ne yàlla namm ci man ci dem googu may dem ci laay rammee ñi nga xam ne ñooy sama jaam ñi ak mboolem nit ñi nga xam ne ñoo aju ci man waaye ci dem googu ci laay nekkee koo xam ne damay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba faw bis boobu ku koy foyee xamuloo moo tax ñàkk jàng diine musiba la ci doomu adama sëñ Touba bi mu demee ba ñëw xoolal rek ak li mu daj mu wax ne xafawtu anil ahdaai turran li wëcc man nafaahum li xayri sormada man di jéggal naa mbooleem ñi nga xam ne ñooy tubaab yi ma àndaloon ñu may topp teg ma loo xam ne nattu la waaye yàlla moo ko dogaloon mu ne jéggal naa ñëpp xanaa kii kay bu wootee bisam adduna bi yëpp ñoo ci war a jàpp te adduna bi yëpp ñoo xam bisam boobule adduna bi yëpp itam ñoo sentir li nga xam ne mooy bisub Serigne Touba boobule nga xam ne fooyee wuñ ko caaxaane wuñ ko xam nga nag boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ Touba daa waxoon ne
fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahmi mu ne man africain gi ma doon wala ma nekk ku gàtt kawar wala ma nekk yor borom der bu ñuul taxul ma yaafus taxul ma ñàkk fayda taxul ma deltu ginnaaw taxul ñu am ay xel yu gàtt lépp lu war a nekk ci doomu aadama dafa nekk ci ñun Serigne Touba génn goreel li nga xam ne mooy der bu ñuul 1895 Serigne Touba def li muy def goreel der bu ñuul ànd ak tubaab yi tër leen ñibbi si ne jéggal naa leen bis boobu ku ci yëkkati say kàddu amul lenn loo ci mën a wax lu dul dañ koo war a dakkal ñun de dañuy wax ne tuub nañ dégg gi waaye ñàkk xam-xam ak gàtt àlliwa munta paase loolu yàlla nag waxoon na ko ci alxuraan ne yaxlamuuna shairan min al ayati dunia hum anil axirati hum xaafiloon gaa ñi ngeen gis nii saahir rek la ñu xam mooy adduna kese waaye yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak àllaaxira ak bis penc ëllëg nee na lépp dañ koo réeree ku mel nii matul njiit munoo njiit ci dara du ci aada du ci sax loo xam ne ngor da ko mën a woote maanaam lépp loo war di loo mas a jiite ci àdduna rek jàpp nañ ne loolu kon njuumte la ak erreur la ndax ci kaddu rek ci la ñuy jàppee doomu aadama moo tax toujours ñuy wax ne nañu jàngiwaat l'islam nañu jàngiwaat li nga xam ne mooy diine sëñ Touba de wax na ne waman naxaa li durri iltaqa satwal mumit képp koo xam ne da ngaa jik pour lor ma nee na da nga dajeeg songum suñu borom waxaat ne waman naxa wa kullu man naxa li durri ya uxbira képp koo xam ne da ngaa jóg man Serigne Touba pour naxasal sama yoon wala xajamal wala tilimal lu aju ci man nee na des na tuuti rek ñu robi la mooy yàlla du la fi bàyyi ndax ñaanu wàlliwu ku cooy xajamal yàlla du la seetaan ndax Sëñ Tuubaa waxoon ne duhaa i istijaaballaha fi kulli naafihin waxat saarali min masayaaka mabrura mu ne man Sëñ Tuubaa lépp lu ma ñaanoon yàlla may na ma ko kon ñun dañoo am mbégte ci Sëriñ Tuubaa ak ci bisam ba duñ ko caaxaane bisub Sëriñ Tuubaa bii dañ ciy dem ba jeex takk ndax mooy li ñu jikk mooy li jikk Afrique ndax Sëñ Tuubaa moo goreel der bu ñuul buñ ko doon waxtaanee dañ ne xaju fi waxaat na moom Sëñ Tuubaa ci xasida boobu nga xam ne moom la ñu tuddee al majmu mu ne wa kullu man xasada durriya in kabat ku jóg ngir lor ma alkande ñeel na ku jóg ngir xajamal sama yoon ba tilimal ko ba tabal ci lu ci bokkut Sëñ Tuubaa nee na alkande ñeel na la loolu taxoon mu waxaat ne mahawta an taxsidal ak daar fii abadin yadduumu safiya maali dahra irhab man Sëriñ Tuubaa yàlla moo ma fegal ay nëx-nëx ak yàqute du tàbbi ci sama yoon te ku koy jéem ku nekk nag nee na toskare ñeel na la mu ne man Sëñ Tuubaa samay mbir day sell ba faw ba keroog yowmal xiyaam te sama ñoñ ak ñi aju ci man duñ mas di nekk ñoo xam ne dañuy def luñ leen li sikkee baa ñu naan leen di waxee accam mu wax ne kan zi imtidaahuka yaa man qaadali qaradi ila siwaaya intiha waasin wa saqab man sama koom am sama saq mooy li nga xam ne mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo tax yàlla jox ma lépp loo xam ne moom laa bëggoon moom laa xëmmi moon mu ne nag rambaaj du ma jublu yàqkat du ma jublu waaye nag kuy jaxase ak kuy naxal xelu doomu aadama yi saa yu jógee rek nee na suñ borom moo koy freiné. ñu wax ne ci mois yi ñu génn wane na ne ci yoonu murit ci àdduna bii ñu nekk amul benn taxawaay boo xam ne am na beneen taxawaay ci beneen yoon bu mel noonu loolu moo tax ñi ngi nettali ci jamonoy Serigne Touba ci noon yi nga xam ne ñoo ko toppoon am na ci koo xam ne Serigne Touba daf koo xamal ne ko dinaa dellu si dinaa la fi fekkaat keroog bi Serigne Touba di dem ci géej gi di ànd ak tubaab bi moom mi ngi woon fii nekk ak tubaab bi di liggéeyandoo ak ñoom nekk noobul mais bi Serigne Touba dellu si waat ci géej gi ba ñibbisi waat Sénégal ba ñu yóbbu ko ci yeen Jolof ba mu jugee ci yeen Jolof di ñibbisi moom Serigne Touba ci la ko romb ci àll bi muy sàmm ay xar ak ay bëy ak di wëggaani ci teen yi ñu di ko fay Serigne Touba ni ko xanaa kii du diw mu ne ko ankay ndeysaan te ba muy dem mi ngi ko bàyyi woon muy sol ay costume ak cravate am di ànd ak tubaab bi waaye bi muy dellu si waat fekk na ko mu torox ndax suñu bee ko xamaloon ne ko dinaa dellu si te dinaa le fekkaat keroog bi mu demee ci Ndar xam nga da nga dégg Sëñ Tuubaa Maam Moussa di wax naan Modou Ndiaye maa bee la woolu cim taax wan ko assuré ne ko yaa may seere damay dem dellu si dinaa la fekkaat Modou Ndiaye maa bee moom itam
bi sëñ Touba taarifi aziru moom la woon xasida bi ne ko dinaa dem dellu su fekkaat la fi doo fi faatu la lay ayaatu pour wan la ne képp ku mas a jóg ngir xajamal yoon wi fekkee woo ko képp ku mas a jóg ngir ànd ak sëriñ Touba teral na la loolu moo tax ñu ne bu ñu déggee muy maritoo ñaan ak keneen ku mel ni maritoo ñaan ak képp ku am xalaat bi nga xam ne moom la maritoo ñaan am yéen a bokk wax ji nga xam ne moom rek la ñuy wax ndax ay jàngat la ak bindi sëñ Touba yi ñuy jël rek di leen ko leeral bu ngeen xamut sëñ Touba ñu xamal leen ko l'islam ak diine nag moo nekk loo xam ne su fekkee xam nga ko dëgg-dëgg doo dugg ci demoo ne pas-pasu doomu aadama di ko laal loolu taxoon sëñ Touba di wax ne man yàlla moo ma teral ci géej gi teral ma ci li nga xam ne mooy jéeri ji notal ma samay noon te yëkkatiwu ma ay ngànnaay akramani fil barri wal bahri mahan walil hidaaya bila silaahin xamaha dellu waxaat moom sëñ Touba ne tubaab yi ma àndaloon ñoom day dem nañ bay rëccu li nga xam ne mooy nattu yi nga xam ne tegoon nañ ma ko ànd gi ma àndoon ak ñoom ñu may teg loo xam ne teguñ ko ci lu dul bakkan maasuk marito ñaan gi ak ñi nga xam ne dañoo mel ni ñoom am ay xalaat yu mel ni ñoom nga xam ne du xalaat yu jub ñu jubbanti leen xamal leen bu baax a baax kan mooy Serigne Touba parce que nag xamuñu ko ndax loo jàngul mënoo ko xam te ni ñu ko waxee woon mooy nañu moytu laal pas-pasu jàmbur muriti Serigne Touba yi pare nañ pour dem ci màggal gi ba jeex takk buñ doon doxee Mauritanie Guinée Mali fépp fu mu mën di doon ba fii ci Touba dañ koy def xam nga lu tax murit yi nga xam ne ñoo jamononteeg Sëñ Touba mooy mag ñi nekkoon ak moom dañ daan doxee njaareem ba xomaak Mauritanie di ko fa fekk moom Sëñ Touba dañ daan doxee fii ci biir njaareem Touba ba Mauritanie di ko jox addiya kon damaa jëlale ci jamono ji ñu nekk keroog fële ca Lambaay gis ngeen la waaj a defoon la mu teg bagaan teg jaasi teg lépp ne dinaa leen tàqaleeg Serigne Touba ma nga naan ba mandi comme ni ko maam Moussa Ka di nettalee keroog luñ ko tontu xamal ko ne ko kenn mënuñoo tàggaleeg Serigne Touba dañuy dem Touba ñoo lànk da ngay kàcc foofee mag ña tolloon fu ko tey foofu la taalibe Serigne Touba yi toll bisub Serigne Touba dañ ko yemalewu teg dara ci àdduna Serigne Touba it mi nga xam ne moom la ñu am mu ñëw goreel der bu ñuul kuy africain tey da nga waroon a kontaan fier ci taxawaayu Serigne Touba ci kanam Touba bi taxawaay boobee mu am nag ñun moom la ñu yoree moo nekk ci suñu deret loolu moo tax ñu ne marito ñaan kaddu yi nga yëkkati kaddu la yoo xam ne du kaddu yu ñu yëkkati kaddu yu njuumte la te ba pare du kaddu yu ànd ak tarbiya mooy teggin gi li ma ci jublu mooy responsable chef religieux kaddu googu du kaddu gu teggin bu fekkee da ngay wax ak sëñ Mountakha nga wax Serigne Mountakha Mbacké wala xalifa général ku lu murit mooy li ndax mooy li may wax ne boo jàngul diine saa yoo yëkkatee sa kaddu ñaari minute dugg ci ak njuumte moo tax ñàkk a xam diine l'islam musiba la ci àdduna ñàkk a comprendre lan mooy islam ak diine réere lépp suñu borom loolu dañ ne musiba la ci doomu aadama moo tax li ñuy wax boo jàngul diine jàngoo alxuraan munoo wax ci diine munoo wax ci diine parce que loo ca wax ay njuumte la looloo tax nag ñu ne bisub Serigne Touba bi fas nañ ci yéenee duggeeg bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi nettoyé mbeddi Touba yëpp di ci woo murit yëpp fu waay murit nekk ci adduna bi ba ci catholique yi nga xam ne dañoo bëgg Serigne Touba ndax ñun dañoo am ay gan yoo xam ne ay catholique lañ te sax màggal dañuy bàyyi la ñu nekk ñëw Touba ngir lan cofeel gu ñu am ci Serigne Touba ndekeem ñooña ñoo toll la Serigne Touba toll ci ñoom foofu dama jëlile koo xam ne nag da nga ne sénégalais nga ab citoyen nga nekk fii ci biir réew mi jam benn xalaat boo xam ne xalaat bu deltu ginnaaw la xalaatu gone la xalaat la boo xam ne boo ko waxee gone gu ndaw sax mu xam ne kii day jàpp ne kii xam-xam bi ñu doon yaakaar ci moom ak dignité gi ñu doon yaakaar ci moom ak liñ doon séntu ci moom loolu nekkul ci moom loolu tax ñu ne ñu indi ci ay leeral ne màggal gi dañ ciy dem ak bisimillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yemale wuñ ci ak dara te waa Touba dañ koy def adduna bi yëpp dañ koy def fu waay nekk ci adduna bi tey ba mu tàmbalee ba nëgëri soo mënul ñëw fa nga nekk yaa ngi ko fay def bamba ji du jolli fu nekk looloo taxoon rek ñu doon indi ay leeral ne qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna maramo wala baba nañu bëgg sëñ Touba ndax moom moo ko wax de nee na ku ma bëggul bunt bi doo ko gis te toskare ñeel na la àdduna ak àllaaxira ñàkk bëgg nit ki nag dana waral saa yoo yëkkatee say kàddu rek
boo waxee dinañ xam fi nga jëm soo demee ci maqamatul haririya day wax ne soo yëkkatee ñaari baat boo ko waxee ñu xam fi nga jëm kon marito ñaan ci kàddu yooyu boo ko mënee tuub mooy li gën nga tuub ko parce que yaa ngi tooñ yoonu murit yaa ngi laal ay pas-pas yaa ngi laal képp koo xam ne nii sa xol sëñ Touba da caa nekk nga tuub sa kàddu yooyu day mooy li gën wax dëgg yàlla am ndax doon nañ ko loolu séntoowuñ ko woon ci yow ak fañ la tegoon ba yóbboon la enseignement supérieur yaakaar ne tey xam-xam bi ñu doon séntu ci yow ak dignité bi ñu doon séntu ci yow tey dañoo am kersa dañoo rus bi ñu déggee gisee li nga xam ne moom la ñu bind kon daal lii la ñoon dinañ ko leeral seen mbokk imam Sall doo leen ko indil waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin